déclarer sa dom bu juddo bokku na ci ak ak yelefu domi adama bi da fay tax yon mën la ar ci bép anam wayjur bi le demal gaaw ci mairie bi yobale kayit bi la wa keur docteur jox ngir sa dom mëna am kayitu juddu te kayitu juddu gogé sax dina tax ba mu mën duggu l'école di faju te du fay dara fi ak muy am juromi at waye itam jot ci identité am kayitu juddu lu domi adama bi yelol la waru gar la itam ci wayjur bu ne